alhamdulilah wa kafa wa salaamun ala ibadihi lazina stafa kon ñu del si waat ak suñu bindub tawxid ak téere bi di kasfu shubuhat lil imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah taala comme niñ ko xamee ci bind bi jàll ñoo ngi doon xamle ni yonente yi nga xam ni borom bi subhanahu wa taala daf leen yónni woon ñoom ñëpp ñañu dikkoon ca ñoom doon leen woo liñ leen doon woo mooy wéetal borom bi subhanahu wa taala ci jaamu ko moom rek bañ koo bokkaale ak dara waaye du woon di leen woo ci ñu di leen xamal ni yàlla mooy ki moom mooy ki bind mooy ki yore mbir yi maanaam loolu taxutoon yonente yooyu dikk kon dañoo dikkoon di woo nit ñi ci tawxidul uluhiyya tawxidul ibada te moom wéetal borom bi subhanahu wa taala ci jaamu gi bañ ko bokkaale keneen ndax yeneen ñi moom façon nañ ko kon nag ci fasl bi borom téere bi dafa ñëw di indi ay firnde maanaam ginnaaw bi mu saxalee masail yooyu ba pare wane ni ñoom doon nañ jaamu leneen timit maanaam doon nañ jaamu yàlla doon nañ saxal timit ni yàlla mooy ki nga xam ni mooy borom jaam ñi moo leen bind moo leen moom moo yore mbir yi di ko doxal te kenn bokku ca ak ñoom kon loolu moom wéetaloon nañ ko ca waaye fan la bokkaale gi nekk mooy jaamu yooñ doon def moom dañ ko yemale wutoon ci yàlla waaye dañ ci doon jaamu wale leneen lu dul yàlla ci ay xeet yu wuute kon nag firnde yooyu la borom téere bi di indi pour won ko ñi nga xam ni moom ñoom la doon woo ci tawxid ñoom it te seen mbir xaw nu roog mbirum ñooña mooy ñoom dañ doon laytoo jëf yañ doon def ak gëm ga ñu gëm yàlla gëm ni moo bind moom moo yore mbir yi ak seen jaam yañ doon def di jullee ko war di def yëf ñu jàpp ni ña leen jiitu woon daw ñu def loola mu leen di indil ci alxuraan li wane ni loola lii ngeen nekke ak la ñee nekk woon benn la jaamu gi ngeen def doon nañ ko def li ngeen fas ci yàlla fasoon nañ ko kon kay lañu bàyyi woon ba tax ñu yónni yónnante ci ñoom tey jii yéen moom ngeen bàyyi di jaamu leneen lu dul yàlla donte xëy na déggin bi mën naa wute te ñoom ñu xamoon ko reconnaître ni loolu ak jaamu la te yéen ngeen jàpp ne loolu du jaamu kon loolu moom lay indi ay firnde yooyu pour wane ni al mushrikuun maanaam kuffaaru Quraysh ñoom maanaam xamoon nañ ni maanaam wéetaloon nañ yàlla ci rububiya waaw doon nañ tamit def yeneen jaamu di ko jëmale ci borom subhanahu wa taala waaye nag li nekkoon seen jafe-jafe bañ tax ñu yónni ci ñoom yonent bi moom mooy dañ doon jaamu leneen lu yàlla naka noonu mboolem yonent yi jiitu woon tamit noonu la woon kon mu ni fa ida aradta su fekkente ne da nga bëgg ad dalil tegtel muy firnde ala anna haulaai al mushrikin ci ni bokkaalekat yi alladina nga xam ne xaatalahum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonte yàlla sallallahu alayhi wa sallam doon na xeex ak ñoom di jëfe ndigalal boromam wa qaatiluhum xata la takuna fitna wa yakunu diinu lillah te moom mooy al ibada kulluha lillah ñeel na yàlla ñu bañ ko caa bokkaale ak dara mu ni kon soo bëggee dalil soo bëggee firnde pour xam ni bokkaalekat yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf doon xeex ak ñoom daganal seen deret ak seen alal yashhaduuna dañ doon seedeel lillahi yàlla haadihi shahaada seede bi te moom mooy saxalal ko ni moom kat moom mooy al rabb moom mooy alxaaliq moom mooy almalik maanaam mooy borom bi moo bind moom moo yore mbiri soo bëggee firnde ci ni yéefari màkka yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon xeexal saxaloon nañ loolu ñeel seen borom faqra jàngal soo bëggee dalil ci loolu faqra jàngal qawlahu taala waxi borom bi subhanahu wa taala qul man yarzuqukum min alsamaai wal ard wax leen ni leen maanaam kan moo leen di wërsëgal min alsamaai ci asamaani wal ardi ak suuf amman yamliku sam'a wal absaar kan mooy ki nga xam ni moom dégg yi moom gis yi maanaam moo leen ko gis moo leen ko bindal moo leen ko jox kon danañ la xam ne la yàlla wa man yuxrijul xayya min al mayit kan mooy ki nga xam ni moom mooy génne lu dund min al mayit ci lu dee kan mooy génne lu dund ci loo xam ne si dafa dee fekk loo xam ne lu dee la mu génne ko ci
wa man yuxriju al xayya min al mayit kan mooy génne luy dund bokk min al mayiti ci lu dee loolu bokk na ci génne lu demee ni ki mbay mi nga gis mu génn ci pepp bu wow koŋŋ wala gerte bu wow koŋŋ ñu ji ko ci suuf mu taw ci kaw mu daal di génne luy dund muy gàncax guy dund di màgg waaw di génne sax ab jullit ci kéefër nga gis koo xam ne ab yéefër la daal di jur koo xam ne ab jullit la waaw ndax yéefër dañ ko jàppe comme koo xam ni ku faatu la aw man kaana mayitan fa ahyayna wa ja'alna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kon ki nekkoon yéefër dafa mel ni ku dee ku bu gëmee nag day mel ni ku dund léegi la nga gis nag ab yéefar bu jur ab jullit bari na mu ni wa yuxrijul mayita min al xayyi muy génne lu dee ci lu dund lu demee ni ki ab nen génne ci luy dund muy njanaaw ganaar wala picc ak lu demee ni ki noonu maanaam ki nga xam ni moom moo def loolu mu boole ci ni wa may yudabbirul amra maanaam ak kan mooy yore mbir yi di ko doxal kan mooy yore mbir yi di ko doxal di ko seetantal loolu nekk loo xam dafa daj mbir yépp waaw kan mooy rey kan mooy dundal kan mooy feebaral kan mooy wéral kan mooy maanaam yéefarloo nit ki ci maandoom kan mooy defal nit ki tawfiix mu am ngëm yàlla kan mooy woomal kan mooy ñàkkal kan mooy indi guddi yi ak bëccëg gi kan mooy yëkkati teral kan mooy toroxal kan mooy joxe nguur kan moo koy xañe yooyu yëpp di ay mbir yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala moom moo ko jagoo soo leen ko laajee lan lañ leen wax fa sa yaquluna allah soo leen laajee loolu dañ naan la yàlla moom moo yore mbir yooyu fa qul afala tattaquun maanaam wax leen ni leen waaw kon lu leen tee ragal yàlla maanaam feeg yéen xam ngeen ni yàlla moom moo yore mbir yi moom moo yore mbir yi yëpp moo jagoo melokaan yi yëpp naka ngeen ko fi bàyyee di jaamu leneen loo xam ne si ni moom lu lot la dañ koo bind maanaam ginnaaw boo xamee ni yéen xam ngeen ne lii yàlla moom moo ko am kon nag dafa yey ci yéen ngeen jëfandikoo seen xel ngeen jaamu ko rek bañ a maanaam di jaamu leneen lu dul moom wa dalikum allahu rabbukumul xaq kooku mooy seen borom bi nga xam mooy seen borom bu dëgg bi beneen borom bu ngeen wut boroomu caaxaan la borom neen loolu xamu ni famata baada al xaq ma ne dara amul ginnaaw dëgg nag ila dalal lu may caaxaan lu may neen waaw dëgg moom mooy tawxid shirk moom mooy caaxaan mooy neen dëgg mooy tawxid mooy wéetal borom subhanahu wa taala la ca ginnaaw du lenn lu may caaxaan di neen mooy shirk di bokkaale kon la war moom nga jël dëgg bàyyi caaxaan ya naka ngay amee sam xel ba pare dëgg nekk nii caaxaan nekk nii nga xam ko mu ràññeeku ci ay melokaan ku seetantal melokaan yi borom bi subhanahu wa taala nga xam ni min sifaati rububiya yi nga xam ne ñoom al mushrikoon dañ ko saxal xamal ko xam ni borom bi subhanahu wa taala moo ko jagoo naka la ñuy xamee loolu ba noppi nag wëlbatiku bàyyi ko nag di topp leneen loo xam ne xam nañ ni melokaan yooyu amu ko loolu ñàkk a jëfandikoo seen xel la kon loolu benn dalil la ci adil yi nga xam ni borom téere bi indi na ko mu am yeneen yu baree bari yoo xam ne tamit alxuraan indi na ko di tegtale loolu bokk na ci yi nga xam ne borom téere bi indi na ko mu ni wa xawlahu qul limanil ardu wa man fiha in kuntum taalamun jàngal tamit waxu borom bi subhanahu wa taala xul waxal yow yonent bi limanil ardu waxal yéefar ñi leen limanil ardu kan moo moom suuf si wa man fiha ak li ci nekk ci biir suuf si yépp ci ay mbindeef in kuntum taalamuun su fekkente ni xam ngeen boobaa lañ la wax sa yaquluuna danañ la wax ni la lillah ñeen la yàlla moom moo suuf si ak li nekk ci biir xul waxal afala tazakkaroon lu leen tee waaru lu leen tee fàttaliku dellu ci seen borom ginnaaw bi ngeen xamee lii comme xam ngeen lii lu leen tee ngeen dellu ci moom jaamu ko rek bañ ko bokkaale dara ku moom lii ak lii li mu rëyee naka ngeen di xamee ku ko bind moom ko ba pare ngeen bàyyi ko fi di jaamu seen nawle mbindeef qul man rabu samawati sabi wa rabul arsil asim maanaam tamit wax leen ni leen kan mooy borom asamaani juróom-ñaar yi wa rabul arsil asim kan mooy borom aras bu mag ba nga xam ne moo gën a rëy ci mbindeef yi sa yaquluuna lillah dañ lay wax ni la lillahi ñeen la yàlla moom lépp xul waxal afala tattaqun kon lu leen tee ragal yàlla lan moo tee ngeen ragal yàlla fekk xam ngeen ni yéen ni lii mbindeef yu mag yi yàlla mooy ki ko moom te it la muy tekki moom mooy ki ko bind moo ko moom moo yore mbir yooyu di ko doxal tamit wa gayra dalika min al ayat aw wa gayra dalika min al ayat maanaam jàngal lu dul li min al ayat ci ayat yi nga xam si dafay ñëw di wane ni
ñoom kuffaaru Quraysh ak ñamel ni ñoom saxalool nañ li nga xam ne moo di ak rububiya ñeel borom bi subhanahu wa taala nekkuñu woon daan ko bokkaale ci loolu bokk na ca qul man bi yadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wala yajaaru alayhi in kuntum taalamun sa yaquluuna lillah qul fa annaa tusharun comme ni mu jàlle woon loolu lépp soo leen ko laajee dañ lay wax ni la borom bi subhanahu wa taala moo ko jagoo kon nag su ngeen xamee loolu daal lay yeey ci yéen su fekkee am ngeen xel ngeen jëfandikoo seen xel yooyu jaamu seen borom bañ koo bokkaale dara moo tax borom bi subhanahu wa taala dafa indi aayaat yooyu pour mu nekk xujja ci seen kaw ci jaamu gi ñu jaamu leneen lu dul moom maanaam ginnaaw gi ñu saxalee ni lii borom bee ko jagoo loolee bu doon jëfandikoo nañ seeni xel mooy dañu xam ne borom bi moo jagoo ñu jaamu ko moom rek bañ ko bokkaale ak keneen ci mbindeef mi nga xam si ne dañoo lot comme niñ ko waxoon ca dars ba jàll ca waxi borom bi subhanahu wa taala ya ayuha nnaas ubudu rabbakum ibnu kathir rahimahullah taala wax ni alxaaliqu li hadihi al ashyaa huwa almustaxiqu lil ibada naka noonu mboolem yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala daf koy tudd lil ixtijaaji bihi ala haulaa al mushrikin alladina lam yuqirru bi tawxid al uluhiya cheikh bi daal ni fa ida taxaqaqta annahum muqirruuna bi hada walam yudxilhum fi tawxid alladi dacaahum ilayhi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam وعرفت أن التوحيد الذي جحدوه هو توحيد العبادة الذي يسميه المشركون في زماننا الاعتقاد كما كانوا يدعون الله سبحانه ليلا ونهارا واحدي maanaam li charte la jawaab ma ngi ñëw ci kanam maanaam mu ni fa ida taxaqaqta maanaam boo dëgguloo maanaam saxallu maanaam nga xam daal bu baax a baax def tathabut mu wér la léegi taxaqaqa indaka maanaam muy dëgg goo xam ne sax na fa yow ni annahum naka ñoom muqirruun maanaam soo xamee daal xam bu wér bu dëggu annahum ni ñoom muqirruuna way saxal lañu bi haada ci lii mu yi ñu tudd ci ayaat yi mooy rububiyaat yooyu sifaatu rububiya yooyu ne saxalal nañ ko borom bi subhanahu wa taala wéetal ko ci boole bokkaale wuñ ko ci ak kenn waaye nag walam yudxilhum te dugalu leen fi tawxid ci tawxid alladi bi nga xam ne daahum ilayhi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci la leen yonente yàlla sallallahu alayhi wa sallam woo te moom mooy tawxidul uluhiya mooy tawxidul ibada mooy wéetal borom bi subhanahu wa taala bañ ko bokkaale dara ci jëfi jaam yi jëf yi nga xam dañ koy jëf mu nekk ay jaam ñu bañ ko caa bokkaale dara comme ni nga xamee ne yonente yëpp loolu moo nekkoon seen jubluwaay mooy woo nit ñi ñu wéetal seen borom bañ a jaamu leneen lu dul moom kon mu ni soo demee ba wérlu loola saxal mu sax ci yow wa arafta nga xam timit wa arafta anta nga xam timit yow tawxid allazi bi nga xam ni wa arafta anta tawxid nga xam tawxid bi nga xam ni jahaduhu weddi nañ ko huwa tawxidul ibada te moom mooy tawxidul ibada maanaam tawxidul uluhiya mooy wéetal yàlla ci jaamu gi bañ ko bokkaaleeg dara nga xam ne ñoom moom la ñu bañoon mu ni tawxidul ibada allazi boobu nga xam ne yusammihi dana ko tudde al mushrikuuna bokkaalekat yi fii zamanina ci suñu jamono maanaam jamono moom si bi muy ña nga xam ne ñoom la jamonoon te loon ñu doon aju ci li nga xam ne mooy xobóor yi ba meel yi ak aju ci ay nit ak aju ci garab aju ci ay xeer ak yeneen ak yéen mu ni maanaam tawxid boobu nga xam ne moom dañ koy tudde fii zamanina li itiqaad muy ab pas-pas mu ni ñoom noonu lañ koy tudde kama kaanu maanaam mu ni comme ni ñu nekkee woon doon itiraaf li nga xam ne mooy rububiya muy melokaani borom bi subhanahu wa taala ci rububiya mu ni tamit noonee kaanu nekkoon nañ yaduuna allaha subhanahu laylan wa nahaaran maanaam boo xamee loolu mu la wax ni ñoom kat xamoon nañ ni maanaam saxalool nañ borom bi subhanahu wa taala melokaani rububiya te mooy ni mooy aji bind ji moo yore mbir yi di ko doxal moo meloo melokaan yooyu nga xam ne si ni tudd na ko moom borom téere bi ci firnde yooyu nga xam ne tamit ñoom weddi woon tawxid bi ñu weddi woon mooy tawxidul uluhiya mooy tawxidul ibada nga xam tamit ni ñoom dañoo nekkoon doon jaamu yàlla subhanahu wa taala laylan wa nahaaran guddi ak bëccëg nee na nag summa minhum maanaam ànd ak loola seen jaamu googu ñu ko doon jaamu waaye nag minhu am ci ñoom man yaduu al malaika koo xam ne daf doon jaamu da doon ñaan di jaamu al malaika te malaika yi li ajli salahim ngir seenu baax comme ni mu maanaam ngir seenu baax
niñ leen ko xamee nga xam ne ñoom dañoo jàpp ni ñooñu daal baax gu ñu baax moo tax ñu war leen a jaamu waaw walladina ittaxadu min dunihi awliya ma nacbuduhum illa li yuqarribuna ila allahi sulfa mu ni wa qurbihim ak di leen jige wa qurbihim min allah waa ak seenu jige yàlla maanaam ñoom am na si ñoom ñuy jaamu ak di ñaan malaayka yi ngir seenu mbaax ak seenu jige gu ñu jige yàlla maanaam malaayka yi seen bopp li yashfa'u lahu ngir ñu ramu ko moom aji ñaan jooju aji jaamu jooju aw yad'u wala sax muy ñaan di jaamu rajulan benn waay saalihan bu baax misla laati aw nabiyan misla isa nga gis waajuy jaamu ak di ñaan waaju baax ku mel ni laat afaraytum laat ñu wax ni benn waay bu baax la woon nekkoon ca kaaba ga doon fa loon liggéey doon teral ñi nga xam ñooy xujjaaji mu faatu ñu daal di commencé nag defal ko bàmmeel mu di ko jaamu ak màggal ba mujj nekk aw xërëm ñu di ko jaamu aw nabiyan wala sax am na si ñoom kuy jaamu yonente comme isa mi nga xam ni dañ koy jaamu def ko ab ilaah waarafta nga xam tamit anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ni yonente yàlla sallallahu alayhi wa sallam qaatalahum dafa xeex ak ñoom ala hada shirk maanaam ci bokkaale gi nga xam ni daal ñoom yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xeex ak ñoom ci bokkaale gi wa daahum ila ixlaasi al ibada mu woo leen ci sellal jaamu gi lillahi ñel yàlla wax doo moom rek kama qaala taala comme ni ko yàlla waxee wa anna al masajida lillah naka jàkka yi ak bérébu jaamukaay yàlla yi ak jaamu yàlla yëpp lillahi ñel la yàlla fala tadu maanaam xeeti jaamu yi lillahi ñel la yàlla fala tadu bu leen woo bu leen jaamu bu leen ñaan ma allaay ak yàlla ànd ak yàlla ahadan kenn maanaam bu leen jaamu doo yàlla keneen kon yàlla das koy wéetal ci jaamu gi bañ ko caa bokkaale kenn comme ni ko waxee ala lillahi diinul xaalis mu ni wa kama qaala taala ak ni ko xamee noonu la ko borom subhanahu wa taala waxee ni lahu daawatul xaq lahu ñeel na ko daawatul xaq maanaam jaamu gu wér gi waaw comme ni mu ko waxee ala lillahi diinul xaalis borom bi subhanahu wa taala du nangu maanaam genn ci jaamu yi lu may jaamu gu dëgg gi te mooy jaamu gu wér gi mooy diinul xaalis képp koo xam ne da nga jaamu yàlla jaamuwaale ko keneen loolee daawatu shirk la laa yaqbaluha allah kama qaala cheikh alfawzan borom bi subhanahu wa taala du ko nangu maanaam daawatul xaq mooy daawatu tawxid mooy daawatul ixlaas mooy al ibadatu al xaalisa jaamu gi nga xam dafa sell ñeel borom bi subhanahu wa taala raxoo ca genn bokkaale loolu la borom bi subhanahu wa taala di nangu jaamu gu sell googu nag muy diinul xaalis loolu borom bi subhanahu wa taala moom moo ko jagoo maanaam jaamu ci boppam borom bi subhanahu wa taala jaamu dëgg ci boppam borom bi subhanahu wa taala moo ko moom leneen geneen jaamu gu waay def jaamu neen la jaamu caaxaan la waaye dëgg gi moom borom bi subhanahu wa taala moom moo ko jagoo kon moom lañ ko war a defal keneen ko ci boole rek day daal nekk ak bokkaale mu ni walladina waaw lahu ñeel na ko daawatul xaq maanaam jaamu gu dëggu gi jaamu gu set gu wér gi walladina ñi nga xam ne yaduuna dañuy ñaan di jaamu min duni ku dul moom yàlla la yastajibuun wallasina wala boog wallasina ñi nga xam ne yaduuna danañu leen ñaan dañ leen di ñaan maanaam min dunihi ci ku dul moom ñooñee la yastajibuuna duñu wuyu duñu mën a tontu lahum ñee leen bi shay'in ci dara maanaam ñiy ñaan keneen ku dul yàlla ñuy ñaan duñu leen mën a wuyu duñu leen a mën a tontu ci loolee ñu leen di ñaan mu tekkee ni wa taxaqaqta maanaam mu sax fi yow dëggu fi yow leer nañ fi yow nga xam ni anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam maanaam ba tey tamit ci li jiitu woon rek wa taxaqaqta nga xam tamit bu wér anna rasulallahi naka yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam innama qaatalahum dafa xeex ak ñoom li yakuna adduaau kulluhu lillah maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xeex ak ñoom pour ñaan yëpp ñu def ko te yàlla tax jaamu yëpp ñu def ko ngir yàlla addu'a huwa al ibada comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe wan nadru li nga xam ne mooy nadar waaw maanaam booy ñaan yàlla nga war a ñaan booy def nadar moom mooy nga waral ci sa bopp ak jaamu yàlla goo xam ni yàlla santu la nga waral ci sa bopp daal xeetu jaamu goo xam ni nekkul lu nekk lu farata ci yow loole yàlla rek lañ ko war a defal maanaam waroo nadar ngir jëmmi diw waroo ni kat danaa def nangam ci jëf ju baax ngir jëmmi diw wala sax ngeen ngir jëmmi yàlla ak diw bokkaale ci yàlla te loolu lépp day am na ñoo xam ni dañ naan ngir jëmmi yàlla ak diw wala ñoo xam ne sax dañ naan lii dama ko def ngir jëmmi diw kese loolu mooy nadr mooy nga farataal sa bopp def benn mbir ngir
yàlla loolu boo ko defee mooy ak jaamu soo ko defee ngir keneen mu nekk ak bokkaale waaw boo ko defee ngir yàlla keneen sax mu nekk ak bokkaale mun wa zabhu kulluhu lillah rendi tamit yëpp ngir yàlla kenn du rendi ngir leneen ngir ay xaram ak affaire yooyu kenn du ko def waaw inna salati wa nusuki wa mahyaaya wa maati lillahi rabbil alamin wal istigaasatu kulluha lillah nga fos tamit ni listigaasa mooy xeetaliku yëpp lillahi ñeel yàlla maanaam xeetaliku ci loo xam ni kenn mënu la caa xeetaliku ma yàlla loolu même ci ñaan def ciy dugg li nga xam da nga koy ñaan nit tam man la ko jox loola bokkul ci bokkaale waaye mooy ñaan bokkaale daal mooy nga fekk ko faatu masalan wala sax kuy dund nga ñaan ko loo xam yàlla rek moo ko mën a joxe loolu mooy nekk bokkaale waaye bu dee nit ki li ngay sàkku ci moom lu man la du nekk bokkaale waaw même listixaasa noonu la moom it fekkee li ngay sàkku ci nit ki nga koy sàkku faatu la moom bokkaale la bu dee kuy dund nag bu dee la ngay sàkku ci moom lu mu man la boobaa lay nekk du nekk bokkaale waaye bu fekkee lu mu mënul la nga sàkku ci moom loo xam ne yàlla ko jagoo boobaa lay nekk bokkaale mu ni wa jamiu anwaai al ibada kulliha lillah maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xeex ak ñoom ngir yi mu la wax ak mbooleem xeeti jaamu yëpp maanaam yëpp ñu def ko mu nekk yàlla rek ñu bañ caa bokkaale ak dara mu ni soo xamee loolu wa arafta nga xam tamit anna iqraarahum naka seenuk saxal bi tawxid rububiyya ci tawxid rububiyya te mooy saxal ni yàlla mooy borom bi moo bind moom moo yore mbiri di ko doxal mu ni loolee kat seen saxal googu ñu saxal loole lam yudxilum dugalu leen fil islam ci lislaam taxutoon nag seen deret ñoŋ seen bakkan ñoŋ ñu daal di bokk ci jullit ñi déedéet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa kontaan di xeex ak ñoom mu ne wa anna qasdahum nga xam tamit ni seen jubluwaay moo nekkoon almalaayika man waaw anna qasdahum nga xam ni seen jubluwaay bi ñu jubluwoon ci almalaayika ya maanaam pas-pas bi ñu amoon ci malaayika yi di leen jaamu qasdahum seen jubluwaay almalaayika nga xam maanaam ñi seen jubluwaay ci malaayika ya wala awliya ak nit yàlla yi muy féete yàlla ya yuriduna shafaatahum bëgg seenu ramu maanaam ñu ramu leen tinu leen fa yàlla comme niñ ko doon waxee wa yaquluna haulaai shufaauna inda allah wax joojo ñu doon wax ak naa wala zini taxasu min dooni awliya wax kañ doon wax ne ma naabuduhum illa li yuqarribuna ila allahi zulfa nga wax xam ne daal seen wax joojo ñu doon wax maanaam yuriduna shafaatahum wa taqarruba ila allahi bi zalika ak jige yàlla ci loolu ma na'buduhum illa li yuqarribuna mu ni huwa alladi mooy li nga xam ne ahalla dimaahum daganal la seen deret wa amwaalum ak seen alal kon la daganal seen deret ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def ak ñoom jihaad di leen rey di jël seen alal waaw amwaalum di jël seen alal comme ni nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ni umirtu an uqaatila annaas xatta yashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa yuqimu salata wa itu zaka fa ida faalu zalika asamu minni dimaahum wa amwaalum illa bi xaqi lislam wa xisaabum ala allah kon mu ni waaw yonent bi ni dañ maa digal ma xeex ak nit ñi ba ñu seede ni amul kenn ku ñu jaam ci dëkk ku dul yàlla seede ni muhammad ndawal yàlla la taxawal julli joxe asake mu ni suñ defee loolu de ñoŋal nañ ci man seen deret am nañ ci man kaaraange dootuma leen jihaad dootuma xeex ak ñoom wa amwaal ak seen alal xanaa lu may nag aqil islam ci beneen anam maanaam seen xisaab day nekk loo xam ne dañ koy delloo ci yàlla moom mooy xisaab seen baatin suñ defee loolu daal moom seen deret ak seen alal day daal di ñoŋ mu daan ni kon soo xamee lii lépp nag arafta xam nga xiina isin boobee at tawxid allazi bi nga xam ne daat woote na ilayhi ci moom ar rusulu yonente yi wa aba mu bañ anil iqraari ci saxal bihi ci moom al mushrikoon bokkaalekat yi maanaam soo xamee yooyu mu la wax yépp naa la nga xam nangam nga xam nangam soo ko xamee kon da nga daal di xam ni kat kon coow li mooy yonente yi li leen indi woon moom mooy woo nit ñi ñu jaamu seen borom bañ koo bokkaale dara mais nekkutoon tawxid rububiyya nekkutoon ni mooy al iqrar bi tawxid rububiyya loolu aw jawaab la bu bàyyi ko ci cheikh bi maanaam ci kanamu ñi nga xam ne ñoom dañoo jàpp ni loolu ñu saxal muy tawxid rububiyya soo ko saxalee mu doy nga am koo ci wax danaa la gëm naa ni yàlla am na gëm naa ni yàlla mooy sama borom moom bind moom pour ñoom dañoo jàpp ni ña nga xam ne ñooy al mushrikuun al awail gëmuñu woon loola dañoo jàpp ni yonente yi ñëwoon dañoo ñëw fekk aw nit ñoo xam dañoo weddi yàlla gëmuñu yàlla maanaam gëmuñu ni yàlla am na lañ da sax weddi yàlla waaye nag dañoo jàpp ni ñoom dañoo fas ni gëmuñu ni yàlla am na wala gëmuñu ni woon yàlla mooy bind wala moom
wala moom moo yore mbiri di ko doxal mu xamal leen ni leen alxuraan kat mi ngi nii leer nañ pour wone ni ñoom mbooleem yonente yi loolu indiwu leen woon ndax seenu nit saxaloon nañ loolu ñëpp dañ ko saxal ñoom nañ ko saxale woon sax moo tane tey ni ko ñii di saxale ndax ñii dañuy def sa bokkaale sax ci nga xam ci mooy rububiyya ci anam goo xam ne ñee bu njëkk daw ñu ko def xamal leen tamit ni leen li ngeen di def ci xeeti jaamu ñee tamit dañ ko daan def dañ doon jaamu yàlla maanaam dañoo nekkoon ci diine dañoo nekkoon ala millati ibrahim bu dee xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañoo nekkoon ala millati ibrahim am xeeti jaamu yu ñu doon def léegi nag yëf yi di dem jamono dem muy raaf di raaf ba yu bari ñu bàyyi ko muy ju commencé dugg ci bokkaale waaye doon nañ jaamu amoon na lu desoon ca diine ibrahima loo xam desoon nañ ko waaye nag amulu leen benn njariñ ndax dañ ko booleeg bokkaale ndax jëf maanaam saa yoo xamee ni si nii borom rax na ko ak bokkaale rek day daal di yàqu maanaam jëf ji ñoom la leen def ay yéefar mooy dañoo def bokkaale mboolem seen jëf yañ doon def yu baax ya ca des yëpp kenn xoolu ko ndax bokkaale ga nga xam si ne dañ ko doon def loo tax Cheikh Al Fawzan wax ni fal ibadatu ida xaalataha maanaam wax bi muy firi waxu borom téere bi kama kaanu yaduuna allaha subhanahu laylan wa naharan mu ni fal ibadatu ida xaalataha shirkun takunu batila jaamu yi kat su fekkente ni ak bokkaale daf koo rax dafay yàqu mu ni fa alladina yaddacuuna al islaam mu ni ñi nga xam ne dañuy woote wal islaam al aan léegi ci suñu jamono ji wa yusalluuna ñuy julli wa yasuumuuna ñuy woor wa yaxujjuuna ñuy aj walakinnahum waaye ñoom yadcuuna al xusayna dañuy jaamu al xusayn comme chidi wal badawi muy benn nit boo xam ni ci suufiyanke yi ca misra ku ñu yëkkati la ku ñu fonk la di siyaare li nga xam ne mooy ab xabroom di ci seeni ñi jàppee awliya wa abdul xaadir jeylaani timit mu ni nga xam ne moom it am nañu aju ci moom doon te moom dañuy wax ne lu bari ci liñ koy askanale moom nekkul koo xam ne doon na ko woote haulaay mu ni ñii mislal mushrikin al awail maanaam ñii di jaamu ñii waaw ñii nga xam ne dañuy ñaan Xuseyn di ko jaamu te ndax ñaan jaamu la addu'a wal ibada wala ñu ñaan albadawi wala ñu ñaan abdul xaadir jaylaani misaal la joxe am na ñeneen comme niñ ko xamee ci suñu dëkk bi ñeneen ak ñeneen ñu bare bare ñu dul jeex ñi ñaan ahmadu tijaani mu ni haawulaay mislal mushrikin al awwail mu ni ñii ñoo bokkaalekat ya yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon te ñoom ñu doon ñaan al laata benn lañ laata wali yu la woon rek nit dem ba mujj màggal ko ñii tamit foofu lañ teg ñii ba mujj di leen ñaan waaw kon la ñee doon def rek moom la ñuy di def benn la nitu nuux ña doon def nga xam ni seeni salaf lañ ñoom njëkk lislaam ay nit lañ doon teg foofu di leen yëkkati ba mujj ñu leen di jaamu ñii tamit la ñooñu doon def ba léegi rek kon mooy dox mu ni kon fal mushrikuuna bokkaalekat yi yata'abbaduun dañ doon jaamu lillahi yàlla azza wa jal walakinnahum waaye yaduuna laat ñuy ñaan laat di ko jaam wal uzza wa manaat athalisatu al uxra wala yaquluuna inna hadihi arbab nekkuñu woon doon wax ni lii ay ñooy suñu borom xamoon nañ du seen borom moom leer na ci ayat yi jàll boo leen musaana laaj dañ lay wax ni yàlla la bal yaquluuna hadihi tuqarribuna ila allahi zulfa dañ doon wax ni ñii dañ ñii jigéel yàlla comme ni ko borom bi waxee walladina ittaxazu min duni awliya ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila allahi zulfa loolu kese moo leen def ay yéefar ñii tamit loolu lañ jàpp dañoo jàpp ni ñii moom dañuy langaami ci ñoom ñoo leen di àggale ca yàlla waaye bu dee ñoom ak ñoom duñ dem kon loolu fii la mbir yi benn la suwar yi rek moom mooy tuur yeeg yooyu mooy sensé ak jamono yi waaye seytaane moom mbiram moo mel noonu toujours bu la bëggee nax day fexe ba nëbb mbir yi fexe ko tuddee ko neneen teg yeneen subaha laqal ba nga xam ne da ngay jàpp ni yow kat bokkoog ñee fekk benn ngeen mu ni nuridu li ñuy wax ni nuridu minha az-zulfa inda allah wa taqarruba ila allah mu ni fa hiya wasaitun wa shufaau baynana wa bayna allah loolu la ñuy wax dañ naan ñoom kat ay wasait lan wa shufaa ak waytinu baynana wa bayna allah loolu jàlloon nañ wax ni loolu dafa bokk ci shirk yi nga xam ne dafay firi dafa yàq lislaam nit ki kon mën ngaa jëf-jëf ju bare bari waaye nga def ci xeeti shirk loo xam dafa yàq sa lislaam comme ni nga xamee ni jàpp niñ ko xamee man ngaa jàpp ba sam njàpp mat waaye benn mbir bu ndaw rek mën nga ko def mu yàq sam njàpp yëpp bu defee nga war a jàppaat kon tamit nekku ni booy def lii wala nga def lii masalan ngay jàpp
nga def raxas cëri njàpp yëpp nga ñëw def benn mbir bu ndaw mu yàq loolu lépp naka noonu fil islam bu dee yaa ngi julli yaa ngi woor yaa ngi def leneen waaye nag ci xeetu bokkaale am na ci loo xam bu ñëwee loolu lépp lay mab bu yàq ko mu ne wa haulaai yaquluna alxasan والحسين وعبد الخادر والبدوي إنما هم شفاعاء لنا عند الله dañuy ram fa yàlla ولا يقولون إنهم يخلقون ويرزقون ويتصرفون في شيء من الأمور maanaam waxuñu ni dañuy bind wala dañuy wërsëgale wala dañuy soppaxndiku ci dara ci mbir yi wa innama hada lillahi azza wa jalla xam nañ ni lii alakum innama haulaay wasaid wa sufa mu ni ñii tamit loolu la ñu wax maanaam la ñu la doon wax mu ni ñii di jaamu ñii ñi wooye awliya ci suñ jamono ji la ñee doon wax la ñii di wax wa yaqulu baadu nnaas haulaay muslimun nee na ñenn ci nit ñi dañuy wax ni ñii kat ay jullit lañ fa naqulu wa limaada la yakunu kuffaaru xuraysin muslimin aydan Cheikh Fawzan mu ni kon lan moo tax duñu wax ni yéefari Màkka ñoom ay jullit lañu woon parce que benn la wa hada alqailu laysa indahu fahmun li tawxid Cheikh Fawzan muy kii wax lii naa ñiy def lii di jaamu ñii di leen ñaan di wax la waa Xuraysh doon wax ku ne ay jullit lañ kooku amul ak fahma ju tawxid kooku déggu tawxid wala basira amul basira ci tawxid li annahu ma fahima tawxid déggu tawxid mu ni wal waajibu ala al insani an yacrifa hada al amra li annahu muhimun jiddan wa hadihi min althaqafa alsaxixa wa hadihi hiya thaqafa saxixa mu ni li war ci nit ki moom mooy mu xam mbir mi ndax mbir mu am solo la mu ni wa hadihi lii hiya thaqafatu saxixa lii mooy thaqafa bu yor bi mu ni laysat thaqafatu an tacrifa axwaal alcaalam walxukumaati walsiyaasat mu ni thaqafa muy culture nekkut ni mooy nga xam mbiri àdduna bi mbiri monde bi xam mbiri gouvernement yi wa siyaasaat ak politique yi hadihi thaqafa mu ni lii thaqafatun la tanfac wala tadur amul du jariñ du lor waaw loolu misaal la rek am na lu muy demee sax mën naa lor mu ni athaqafatu allati tanfacu hiya macrifatu tawxidi alsaxix wa macrifatu ma yudaaduhu min alshirk mu ni thaqafa bi nga xam ni mooy jëriñ mooy xam tawxid bu wér xam liy safaanam di bokkaale aw yanquduhu wala li nga xam sax daf koy wàññi min albidaa ci bidaay wal muxdasaat ak mbir yi nga xam ni yu ñu sos lañ hadihi hiya thaqafa saxiya lii mooy thaqafa bu wér bi wa hada huwa almatlub min almuslim lii mooy li nga xam lañ sàkku ci jullit wa min taalibi alilmi an yacrifa altawxid wa an yadcuwa ilayh hada huwa almatlub maanaa ala taalib war na ci sàkkatu xam-xam bi ala taalib alilm maanaa an yacrifa mu xam tawxid min gayri wa an yadcuwa ilayhi mu woote ci mu ni hada huwa almatlub lii mooy li nga xam moom lañ sàkku waaw mu ni maata yanfaw al ilm al kathir min gayri taxqiqin wa min gayri basira xam-xam bu bari boo xam ne ànd ak taxqiq ànd ak basira lan lay jëriñ la yanfaw shay'an wala yufiidu saaxibahu shay'an du jëriñ boroomam dara ida lam yakun mabniyan ala taxqiq wa tawxid wa ibadatillahi wa maarifatil haq su fekkente ni nekkul lu tabaxee ci dëggal ak leeral ak sax ci li nga xam ne moom mooy tawxid ak jaamu borom bi subhanahu wa taala ak xam dëgg ci li nga xam ne moom mooy caaxaan topp dëgg bàyyi li nga xam ne mooy caaxaan fa innahu laa yanfau saahibu ida kaana mujarrad itlaahin aw mujarrad thaqafa amma su fekkente ni mujarradul yër bu mën a yër bu yaatu ak thaqafa amma bu ànd ak tawxid du jëriñ borom dara